بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. لدي سكو بركة نتني دنتي خجت لكو تنياري خج. سكو بركة دفاي خج لكو نياري خج. موي سكو بركة بو الإسلام يونال ننغوكو بوبو دفاي خج لكو نياري خج. بيسي جيتو موي ساكو باركه تي مبير مو خامتاني ديس نكو ييب لو ملني خام خام جانغ خام خام ولا نيان ولا يمل نونو. لولو تخ واجي نيت كي موم ليت لي ديس نانيو ساكو باركه تي خام خامم اك تي ووتي بومو ووتي تي لو باخ. لولو تخ نيون دي ني دال دي جيل باركه كوكولي ngir jot biñu jot ak am biñu am yiw bu beure ci xam xamam wala bok ci wote bi mu wote ci l'islam. lol da ci dugg ba legi borom xam xam yi talif tere yi nga xamantene julit ñi jëri nañ ci lu melni tere cheikhul islam ak ñeneen ñu dul mom ci ay kang foore ci l'islam. borom bi tabaaraku ta'ala def ci seen tere yi barke ak yu bu bari wa tamit xeet bi tamit dal ci jëriñu. ñaarali xeetu barke bu ñuy nangu mooy xeetu barke bi nga xamantene shar'i sharia dafa ñew diko deugal addu ci lu melni julli ci jakk bi nek makka des na ci sak barke ngir yol bi bokku ak defé ko fenen wala bokku julli ci jakk yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam sakku ci barke ngir yor buñ lay fay kat nekul fenen. gannaaw bo borom téré bi mu ne mung lay ñaanal ba legi wa an yaj'alaka mimman idha utiya shakara. mune yalla la yalla boole def la ci ñinga xamantene ñoom bu len buñ len maye dañuy sante. buñ len maye dañuy sante. sante nak xéewali natu la. xéewali natu la. mbind yi ñew diko woné bari na. bokku na ci la yalla wax wa nabluukum bisharri wal khayri fitna. dinañ leen nattu ci lan ci ay ak yiw yépp loolu nekk fitna buñ leen di natto. borom bi tabaaraku taala waxat ba léegi ci nettal bi ciyonteela suleyman alayhi salaam ni bi mu demee ba gis chaise buur bu jigéen boobu ñu indil ko ko dafa wax mu ne qaala haada min fadli rabbi lii kat ki sama ngëneelu borom la li yabluwani a ashkuru am akfur. daf may nattu xool ndax damay weddi wala damay sant. wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. waaye képp ku sant de ah sant bi ci moom donga lay dellu. waaye képp ku weddi tamit borom bi moom ku woomal la waaye tamit ku tedd la. borom bi tabaraka taala waxaat ba léegi mu ne fa amma al insanu ndaal doomu aadama kat ida mabtalaahu buñ ko nattuwee bu ko nattuwee rabbuhu boromam fa akramahu mu teral ko wana amahu mu defal koy xeetu xéewal fa yaqulu rabbi akraman dafay daldi wax ne sama borom kat teral na ma. borom bi tuddee lii di xéewal nattu. ci xadis tamit yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na mu ne ñett ci banu israil ya nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala arada an yabtaliyahum bu mu leen nammee nattu defal leen ay xéewal ñu nekkoon ñett الحديث.